Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dal leen nag jàmm. projet de loi bi jublu woon ci wàllu wàññi njëgu luwaas yi te ñu yóbbu woon ko ci assemblée nationale député yëpp daal di koy voté te jiitu likaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ni njiitu réew mi Macky Sall dong da leen ciy xaar ngir mu daal di koy dëggal ngir nag li ni mel war a mën a am fi ci biir réew mi wante suñu natango yoo cuglikaay bii di Sud Quotidien ñoom nee nañu nag bëggoon nañu dee laata nag Macky Sall di dëggal nag lépp lu jublu ci wàllu projet de loi boobu mu indi nag ay coppite ci wàllu texte bi ndaxte nag texte boobu de am na lu bëri loo xam ne nag ñoo ngi ko fa waroon gis kenn gisu ko rax ci dolli sax am na ay poñ yu bëri yoo xam ne dara leeru ci loolu nag moom moo tax ba ci biir cuglikaay bii di Sud Quotidien ñoom ñu gëm ne laata Macky Sall nag di dëggal lépp lu jublu ci wàllu loi bi nga xam ne day wàññi njëgu luyaas yi dina am ay coppite yoo xam ne daal dinañ ko ci indi ñu des ba léegi ak njiitu réew bi di Macky Sall ndaxte cuglikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne démb ma nga woon ca Kayar moom nag ba muy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi daal dina leen firndeel ni dina def kéem kàttanam ba ñi nga xam ne nag tey jii de ñoom ñooy ñëw ci suñu géej gi di ko napp te ñu ngi koy defee jaaru yoon dina fexe nag ba xeex leen fexe nag ba jëlee leen fii cuglikaay bii di Le Soleil ne Macky Sall yemul foofu ndaxte daal dinay xamle ne dina am benn fonds social goo xam ne daal dañu koy daal di jébal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy napp yi su fekkente ne dañoo am jëya ñu wàttee mën a jël ci koppar googu jébal leen ko ngir gën a mun a yombal seen liggéey li jublu nag ci wàllu pêche illicite maanaam daal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy napp ci suñu biir géej yi te amuñu ci benn autorisation wala boog nañ koy defee jaaru yoon cuglikaay bi di enquête mi ngi ñuy xamal ne Macky Sall moom fi mu nekk nii la mu bëgg moom mooy daal di fiy jëlee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy def li ni mel cuglikaay bi di Direct Info mi ngi ñuy xamal ne ci diwaanu Ziguinchor suñu maytuwulee moom ci fan yu dëgmal askan ba fa dëkkee dinañu amal ab doxum ñaxtu la ko waral moom mooy ne ANRAC di kuréel gi nga xam ne nag dafay saytu ay activités yu ñuy amal foofu nga xam ne moom mooy ca Casamance ñoom de dañ leen waroon a jébbal ci lu tolloog 500 millions wante cuglikaay bi Direct Info mi ngi ñuy xamal ne ay conseiller kii di Soxna Aminata Touré nekk joriñ gu njëkk ñoom de dañoo bëgg na koppar googu de ñu bañ kaa jox nag kuréel gi ni mel nee nañu waa Ziguinchor ñu ngay ngawtee li ni mel nag di wax ne su fekkente ne daal loolu dëggal nañu ko ñoom dinañu yëngal las yéene kaay ma ngay ñëw ci mbirum Biram Faye moom mi nga xam ne nag moom moo jiite woon ANEJ nee nañu nag fi mu nekk ni nag dañu ko proposé woon ngir mu daal di nekk secrétaire général bu kuréel bu bees bi di agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes cuglikaay bi di las mi ngi ñu xamal ne Biram dafa lank carré ne leen man soxlawuma nag poste secrétaire général la ma bëggoon moom mooy jiite ko comme nag fi mu nekk nii nag daal joxu leen ma li ni mel bu leen ma jox leneen nee nañu nag li ni mel la daal di wax kii di Mimi Touré loolu yët la daal di wax Macky Sall ci mbirum Aïda Ndiongue dañ ciy dukki ak cuglikaay bii di Libération ndax mi ngi ñuy xamal ne waa CREI yi daal dina ñuy li ñëttuwaat tamit ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiongue dem ba ca CBAO daal di fuyewaat na compte yi nga xam ne moom la fa am cuglikaay bi di Libération ne suñu may tuulee nag la ñu fa gis moom moo tax nag ba tey ci ngoon procureur de la République fas yéene nag wax ak askanu réewum Sénégal lan la fay wax cuglikaay bi di Libération ne nañu xaar rek ba ngoon li ci kanam raw li gët cuglikaay bi di La Tribune nag nañu ci wàllu traque des biens mal acquis maanaam daal ñi nga xam ne dañoo luubal ko pour réew mi te tey ji nag ñu ngi leen di wër fépp ba am na ñoo xam ne sax teg nañu leen loxo cuglikaay bi di La Tribune mi ngi ñuy xamal ne am na ñett ñoo xam ne fu mu nekk ni moom ay kàngam la ñu dee fii ci biir réew mi ñooñu de daal dinañuy delloowaat koppar gi nga xam ne nag moom la ñu sàccoon yëpp ci wàll gi ni mel sax maanaam daal ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee médiation pénale Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xam ne nag moom moo yore kaddu maître Abdoulaye Wade ma ngay xamle nag ci biir cuglikaay bi di La Populaire ne médiation pénale de kenn waru kaa mun a bañ rax ci doolu sax su fekkente ne nag sàccoo kon kay yaa xëyti amul lenn loo xam ne nag tey jii da nga kaa war a mun a delloo Serigne Mbacké Ndiaye tamit daal dina yéeyaat bi jëmale ko ci wàllu traque des biens mal acquis moom sax la mu wax ci biir cuglikaay bii di La Populaire moom mooy ne gisul ne dafa am acharnement maanaam daal dañoo toppee mbooro ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci biir PDS moom la mu gëm moom mooy ne ci mbirum Karim Wade am na lu bëri loo xam ne nag dañu koo làq ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall Serigne Mbacké Ndiaye moomu sax tey jii cuglikaay bii di Réew mi Quotidien mooy laajte ndax duñu toog rek ba ñu daal di koy tabb nag mu nekk porte parole bu kii di Macky Sall li ci kanam raw li gët ndaxte nag ki nga xam ne de moom mooy Serigne Mbacké Ndiaye yàggul dara bañ doon waxee ne moom dafa gisee woon ak Macky ci ab réunion secrète maanaam daal ab réunion boo xam ne kenn fësulu ko ñu bëri sax
yëguñu ko woon. autolika bi di l'Observateur ba léegi ci mbirum Serigne Mbacké Ndiaye moom sax la muy laajte moom mooy ndax kooku fexewul nag ba Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade daje fële nga xam ne moom mooy ca Dubaï ndaxte nee nañu de ñaan ñooñu de seen calendrier dafa mel ni ne dafa nuroo ndaxte Macky Sall dafa war a dem ca Dubaï maître Abdoulaye Wade moom tamit ma nga ca Dubaï te nee nañu nag suñu maytuwulee ci njeexteelu ay bés bi ñoom ñaan ñooñu dinañu daje autolikaay bi di l'Observateur di laajte ndax ñoom ñaan ñooñu nag seeni mbir dafa tombé wala boog ndax lu ñu yëgoo la woon ñu wax ak autolikaay bi di Le Quotidien ci mbirum dem ak dikk foofu nga xam ne nag moom mooy ca aéroport Léopold Sédar Senghor li ni mel nag ginnaaw ab appel d'offre dañu kaa dénk waa Sénécartour wante autolikaay bi di Le Quotidien mi ngi ñi xamal ne waa CREI yi ñoom dañoo lànk carré ne nag marché gi ni mel daal dañuy bàyyi waa ABS daal di wéy di ko amal foofu nga xam ne moom mooy ca aéroport wàllu tàggat yaram rawatina nag wàllu lamb la ñu koy jeexalee tey jii autolikaay bii di sunu lamb ma ngay dalal kii di Mor Fadam ma ngay ñëwaat nag ci combat bi nag am ci bésu fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène Mor Fadam ne nag ci wàllu combat googu pronostic bi moom dina métti ndaxte ñaari mbër yëpp ku si nekk nag mën ngaa daan sa moroom moom la mu gis moom mooy daan ne xeex bu tàng xeex bu métti moom dina am ci bésu combat googu li ma nekkoon mbokk yi li gën a fës ci biir autolikaay ñeen ñaanal jotul bés ak jàmm